ahlu sunnati wal jamaati mi dañoo gëm ne yàlla moo féete kaw lépp ci jëmmam te moom moo fi fare kaw arsh mooy li mu wax ne arrahmanu ala al arsh istawa léegi suñu borom subhanahu wa taala dafa féete kaw arsh bi nga xamante ni mbindeef weesuwu ko ndax arsh moom mooy saqful janna mooy toitiru aljanna bi nga xamante ni amul mbindeef bu ko dépassé yàlla moom moo ko féete kaw ci jëmmam ànd ak loolu moom suñu borom subhanahu wa taala mi nga ànd ak ñun ci xam-xamam ak ci déggam fépp fu ñu nekk léegi nga xamante ne bi góor gi rahimahullah dafa jëfandikoo fi benn terme boo xamante ni mi ngi ko tabax ci aaya bi wax ne huwa alladi xalaqa alsamawati wal arda fi 6 ayamin thumma stawa ala arsh ya'lamu ma yaliju fi l ardi wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu min alsamai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum yàlla moom moo sàkk asamaan yi ak suuf ci juróom-benni fan féete kaw arsh di xam lépp luy dugg ci suuf si ak lu ciy génn di xam lu jëm ci asamaan si ak lu fay jóge di ñëw amul lu ci ump yàlla mu jëfandikoo foofu baatu xam-xam ya'lamu la wax léegi ginnaaw bi mu ne wa huwa ma'akum aynama kuntum yàlla mi ngi nekk ak yéen fépp fu ngeen mën a nekk mooy bi ilmihi mooy yàlla da leen a ndar kepp mënoo leen ko ump ci lenn mi ngi nekk ak yéen di xam li ngeen di def di dégg li ngeen di def di gis li ngeen di def mu daal di ci teg ne wallahu bima ta'maluna basir kon yàlla li ngeen di def gis na ko aji gis la ci li ngeen di def mu jëfandikoo waat wàllu basar mooy gis gi nga xamante da koy gis li ngeen di def mu daal di ci teg moom góor gi ne walaysa maana qawlihi wa huwa ma'akum annahu muxtalitun bil xalq mu ne wax ji yàlla wax ne yàlla mi ngi ak yéen mu ne tekkiwul ne yàlla dafa jaxasoog mbindeef yi yàlla màggaayam weesu na muy jaxasoog mbindeefam ci biir àdduna bi ndax asamaani juróom-ñaar yawmal qiyaam yàlla da koy ngëp ci loxoom ngëp suufi juróom-ñaar ci loxoom naan anal malik aynal muluk man maay buur bi ana ñu doon buur buurlu ci àdduna man maay buur ana ñu doon buur buurlu ci àdduna kuy ngëp asamaani juróom-ñaar ci loxo suufi juróom-ñaar ci loxo kooku màggaayam weesu na ñu koy jël naan mi ngi jaxasoog ay mbindeefam ci biir àdduna bi soxlawul loolu subhanahu wa taala pour xam ci lu ñu nekk suñu borom subhanahu wa taala màggaayam weesu na foofu mu ne kon tekkiwul loolu mu ne fa inna hada la tujibuhu al-lugha wa huwa xilaafu ma ajma alayhi salafu al-umma wa xilaafu ma fatara allahu alayhi al-xalq mu ne yàlla subhanahu wa taala nekk bi mu nekk ak ñun mu ne doo ko tekkee ne day aju ci mu nekk ak ñun ci jëmmam ci biir mbindeef yi nekk ci biir mbindeef yi mu ne loolu nekkul lu wér wute naag li nga xam ne moom la borom xam-xam yi ahlu sunna borom xam-xam yi xeet bi yi jiitu dëppoo woon te mu ne même bu fekkente ni sax da ngay xool ci nekkinu lenn lu nekk loo naan maaka mu ne day fekk mu nekk dafa nekk mot bu relatif selon fi nga ko employé tey fi mu nekk nii am na ñu ànd ak ñun nekk ak ñun fi mu nekk nii te tooguñu ci jotaay bi ndax ñi ngi nekk ak ñun ci réseaux sociaux yi tey fi mu nekk mën nga wax ne ñi ngi ak ñun mooy ñi ngi ñuy suivre mu ne góor gi rahimahullah mu ne li nga xamante ni bi moom mooy weer wi nee na weer wi dafay ànd ak nit kiy dox te fekk ne mi ngi ci asamaan si léegi bu dee weer bi nga naan mazil na nasiru wal qamara maana arab yi dañuy wax ne dañu ñu di dox weer wi di ànd ak ñun mu ne bu fekkente ni ànd ak weer wi moom moo waralul weer wi di wàcc di ñëw ba ànd ak yow nekk ak yow ndax weer wi màgg na màggaay boo xamante ni foo mën a dox leeraayam mi ngi ànd ak yow kon mel na ne mi ngi ànd ak yow bu dee weer wi nga xam ne tekkiwul dara ci jëmm yàlla ji moom ngay jàppee àndam gi muy ànd ak yow ci façon boobu kon yàlla moom àndam gu muy ànd ak yow tamit soxlawul di ñëw ba fekk si la fi nga nekk pour ànd ak yow loolu lay tekki